mooy bis bi ndeyu cant gi di daje bi sëñ Béthio daje woon ak Serigne Saliou fii ci Tassette 1946 tey bis la boo xamante ni ñëpp war a sant waaye rawatina yéen ñi nga xam te ni tudd sëñ Béthio di leen tudd maa ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyu mbokk internet yi laata nga ñëw ci bis bi ma ñëw ci hymne cantaakoon muy jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké jërëjëfaat Serigne Saliou Mbacké jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké Cheikh Béthio Thioune jaamu Serigne Saliou Mbacké yàlla nañ ko Serigne Saliou fayal ngeen gi pay soxna Aïda Saliou mi mu def dëgg-dëgg jëmmam te nekk ci dëkk bi ñoo ngi koy ñaanal mu yàgg fi te yàgg jiite mbooloo mi Serigne Béthio gën koo defal ndam yokk ko ay ndam ba mbooloo mi ku fi ñëwati ak foo mën a jógee dem ak mbégteem soxna Aïda Saliou jërëjëf tey bis bi di bis bi nga xamante ne moo tax ñun ñëpp ñu daje fi ñu daje Serigne Saliou sëñ Béthio Tassette lan nga nu mën a wax ci daje bi ak li nga xamante ni tey am nanu ko te daje bi rek waral ko lan nga nu ciy wax daje bi xam nga loo gis dafa am origine daje bi d'abord da nga woy jëkkee ci kan mooy Cheikh Béthio d'abord xam ay waajuram xam ndax am murit la woon ba muy dajeeg sëñ Béthio am déet ndax Cheikh Béthio est fils de Ceddo loolee boo fekkee ni xamoo ay origine am ki xamul mën naa jàpp ni Serigne Saliou da ko yokk waaye Cheikh Béthio est parti du néant xamul doonul diine doonul am loolee day baax ci ñu xam ni ki defar sëñ Béthio kenn rek la muy Serigne Saliou Mbacké te moom rek ko man faawu kon bu ñu dee tàmbali ci ab émission di war a sant le sëñ Béthio Serigne Saliou ci nii mu ko def ndax am na léegi ndeysaan suñu mbokkum taalibe Diouf Lambaye wax na ba tudd ay wayjur yu baax ku amul wayjur bu baax doo am dara nga dul am rawatina ndey ju baax ndax Serigne Touba moo ni du ma ji ci bàq bu nanguwul kon ndey lu am solo la mu delluwaat ni itam ku sa ndey baaxul li ma mën a def ci yow duma ko ci def kon ndey la kon ndey ci la mais le Serigne Touba di def dëgg ci ab jaam Serigne Touba rek ko man ndey mënu ko bàyyi mënu ko wax naa ko léegi bu fekkoon ni ndey da koo man sa ndey da koo liggéey da ngay bokk ak ay nit ndey ak baay bu ñu jëlee kaawu Cheikh Béthio am na ay mag ci saayir am na ay rakk ci saayir waaye bu toogee ci kaw ñoom ñëpp ci suuf la ñuy toog moo ne ñoo bokk jenn ndey ji de waaye ñoo ko baax ndey aka ñoo gore ndey seen ndey kat di muñ sëykat seen ndey kat mën a muñ seen ndey ka baax loolu moo ko jural lii tey jii ci la Serigne Saliou jaar ci bunt ba def lii mu def daje bi tey muy temps mu nekk seen toolu baay moom ak baay sëñ Giley sëriñ bi romb ci wëtiir ñu waatal ci daje boobu waaw ba parce que booba c'était des jeux ruraux ñu ngi dëkkoon ci dëkk bu ñu naan Tassette la boobee lañ jógee kër Sambalaw bi gii di Madinatu Salaam tey ñu décentraliser liggéey bi nga xam ni daan na ko defal le chef de canton liggéey ba bari ñu décentraliser ko moom affecté ko Tassette Samba yóbbu ko Tassette loolee moom kuli loolee moo yóbbu sëñ Béthio astafurlah moo yóbbu maam kuli moo ko yóbbu Tassette mu dagg fay tool
tool yi nekk diggante Taseer ak kër Cheikh Ma Diop Cheikh Ma Diop Cheikhu Serigne Touba la woon Ma Diop la tudd waaye li ko Serigne Touba seexal looloo tax ñu koy wax Cheikh Ma Diop te diggante donc Taseer ak kër Cheikh Ma Diop googee fa la amoon ay tool foofee la ko ca tool ya boobee foofa la bàyyam dog ay tool waaye ci saayiram dafa daan mel ni mbay moom musu ko bëgg ndax metti ndax sama waajur wu jigéen daan na ma nettali ni aw sasam buñ ko masaana sas leen ak xoromam da leen daan reeloo ba kenn bu ko defee ñoom ñëpp dañ koy mujj jàppale ci aw sasam ba aw sasam jeex waaye keroog ca tool yooyee la ko Serigne Saliou Mbacké romb ci wutiiru fas ba ndax boobee les moyens de transport mais lu ni tey boobu bu Serigne Saliou di ñëw Taseet bu jógee kër ma Cheikh Ma Diop dikk di xaar oto transport c'était bien 1946 ndax booba sama ndey demagul sama kër baay astafurlah tuub naa ko bien après boobee bu sëñ Béthio ak sa Serigne Saliou jógee kër Cheikh Ma Diop di ñëw Taseet di dugg si oto sama néegum ndey lay dugg fa lay dikk tëdd dallu ba oto am mu génn dem ñu dugal ko ci d'ailleurs ndeysaan mu ngi wax benn anecdote ci loolu ndax dafa amoon chef de canton bu ñu naan Amath Dieye moom lañ tuddee sëñ Amath Dieye rakk sëñ Béthio Amath Dieye cuun ni sëriñ bi mas naa génn ñuy xaar oto bi muy benn T45 am benn place apprenti bi toog ci ak Amath Dieye mais oto bi dafa chargé woon mat ginnaaw Serigne Saliou day dem bëgg a dem dafa ñëw ci T45 bi ni day yéeg ci kaw mat bi toog Amath Dieye qui était le chef de canton wàcc place am ni ko Mbàkke loolu du am mukk Mbàkke man mii maa yéeg ci kaw mat mi nga toog ci kanam loolee moo waral mu ni Amath Dieye moomu de ba mu wàccee dem naa ci bàmmeel bañ ko denc ñaanal ko moom Serigne Saliou moom Serigne Saliou. jërëjëf Thioune defe na am na solo tënk nga daje bi ak li nga xamante ni moom lañ ci jëlee muy ay may wala boog muy njariñ yi nga xamante ni ñun ñëpp bokk nañ ko waaye tey nu gis ni yëf yi fi mu toll nii tembe nii sëñ Béthio defee nga xamante ni adduna gépp ni mu defee da leen yéem sëñ Mbacké Fall di koo xamante ni Mame Mbenda moo ko jur Mame Mbenda bokk ak sëñ Béthio la mu bokk ak moom tey nga jël engagement topp derrière ki nga xamante ne mooy Soxna Aïda lan la ñu mën a xam ci lu waral loolu voilà c'est une question xam nga ngor boo góoreewul sax doo mën a doonub taalibi ndax ngoralal lépp Cheikh Béthio avant qu'il ne soit cheikh avant qu'il ne soit Cheikh Béthio ni sëñ Béthio loolu tamit adduna di ko waxtaane musul xew nim la jaaxale la ma jaaxale kat ndax c'est un phénomène boo xam ni kenn mus ko vivre jigéen ak wu jëpp waxoon naa ko keroog nee naa wolof yi dañu ni ñetti ñi jigéen du ko xam du xam bonuk doomam lu dal doomam daan sama doom ji de dañ koy liggéey rek dañ koy yàq du ko nangu mukk ñaareel ba du xam mbaaxu gu jëm wolof di wax ni bu la sa wujj doon sëlëm doo set lu wujj def ci lu baax lu ne nga beru taxaw fa leen saytaane la rek moo kii di si fii li muy def sax gëmu ko nangam ak nangam
ñetteel ba du xam dara jëy jëkkëram boo ko naawaloon léegi fii ci mbooloo mi bu génnee di copine yi mais bon muy nekk fii di mbaw ba ngoon ba mu ñëw du dëggam ñii sëñ Béthio dafa réussir loo xam ne ci àddina man une telle réussite ci moom laa ko mas a gisee fexe ba yor ñetti tuut tànk waaye ñii bu dee ay at rek dafa néew lool ci ñoom ñu gëmee ko ci noo xam ni nu yéeme la am na ñoo xam ne tey boo duggee ci seen salon dañuy bind jël nataalub sëñ Béthio bu rëy bind ci suuf madame Thioune à jamais te loolu dañ koy war di wax ci kaw ñii kenn dootu leen seet xel àggu ci ñii sëñ Béthio rek ba faaw léegi da ma jaw li la jaaxal la ñëpp kat man ñi la gën a jaaxal boo leen gisee bu ñuy waxe soxna Aida sax day mel ni dañuy yóbbu seenu fit taalibe gi c'est pas ordinaire loolee mbirum Serigne Saliou la mu defal sëñ Béthio te moom rek ko am kat déedéet musul xew li ñuy daaneele waaw dernière question vas-y liggéey bi ni mu ko jekkoo ni mu ko mënee bu jëfee ñëpp ni sëñ Béthio jëf boo waxee ñëpp ni sëñ Béthio wax doxin weeg lépp ni ko sëñ Béthio defee ni mu ko ràngee loolu tamit waaw voilà loolee sëñ Béthio dafa taxaw fii ak gàmmu ni samp naa ñu ne du fi amee seexal naa ñu ne du fi amee waaye dana leer ni bëccëg fëgg dënam ba dinaa samp te kenn du ni mboqee noonu la ko waxee loolee moo feeñ ba mu koy wax ndékkiwul ba suur wax ko añul ba suur wax ko reerul ba suur wax ko lu ko Serigne Saliou wax loolu kon nañu xam ne liggéeyu Serigne Saliou gone du ko yàq. ñu bàyyi la nga tàggatoo jërëjëf Fall. maa ngi santaat ndeysaan di nuyu sama mbokk yi nga xam ni am na ñu ci soog a ñëw léegi ci bisub sëñ Béthio bi fekk ma ci kër gi ndeysaan te cofeel rek lal ko ndax ñun ay taalibe rek la ñuy fas yéenee doon moom rek la ñuy bëgg a doon du leneen di ñaanal soxna Aida Saliou dëgg-dëgg jëmam ci yàlla na fan yu gudd yàlla na fan yu mel ni aw doj gaañi ne leen amin waaye amiin waaw yàlla na yàgga téy drapeau bi sëñ Béthio bi drapeau bi nag moom da dul jege suuf bay laal suuf wasalaam jërëjëf doon gim ko doon soxna Aida ne s'est pas proclamé Cheikh Béthio ay taalibeem taalibe yi sëñ Béthio bugguñu ko yaay Cheikh Béthio ay bokkam bugguñu di ko yaay Cheikh Béthio ndey mbi gi ki moom yëfam mu Cheikh Béthio moo ko ni yaay man maay yow jàpp ci yow mooy dëggi jàpp ci man waaw lu ci nit man lu ko may loolu liggéey bi ak ni mu ci ànde cantaakoon yi jébbalu ci kanamu sëñ Béthio xam nañ ni moo leen mën ci jëf liggéey bu fekkoon ni liggéey rek day maye dokeer ba ca port ba kenn du ko paala bu fekkoon ni liggéey day maye maçon bii tabax kër gi nekk ci naaj bi kon boo demee këram mu am kër gu dàq gi wala gu ni mel waaye wolof tubaab lay wax naan les cordonniers sont les plus mal chaussés kon liggéey dëgg la de ndax ku liggéeyul la fayu mais dafa am loo xam ne ak jagle la da ko defal sëñ Béthio bala nga xam ni lim ko defal du lu yomb nga xamoon tuuti ci sëñ Béthio jot ci mbiram ak a jafe du ko maslaa évidemment coow du ñàkk
ndax comme 87 lañu sos sant gi soxna ay di jébbalu 92 te ba muy jébbalu am fukki at ak ñaar te Cheikh Béthio ànd ak mbooloo moo xam ni amoon na ca sax ay maas waaw bu yëf yi tombee ci moom ci lu mus la am nag jigéen ci attention mais l'islam gi ñuy wax alali jigéen a ci jëkk a dem waaw mais murit gii ñu doon ñun yoonu l'islam sargal jigéen ba tuddee ko ak màggal maam Jaara Buso rekk ko am te nag nous ne sommes pas figés le mouridisme dañ koy révolutionner